jigéen yi nga xamante ne dañ leen takk nekk ci néegu sëy te mën nañoo am doom, donc seen i goro wala seen i njëkkit ne di teg problème ndax lan amuñu doom te ñëw si biir néegu sëy. Te am na jigéen yoo xamante ne wax dëgg yàlla ñu ngi si biir néegu sëy amuñu doom, fekk yàlla xam na ne problème bi du si ñoom, problème si góor yi la. Donc nag nu mu amee jigéen yoo xamante ne dañuy nekk si néegu sëy te duñuy am ay doom, noonu la amee tamit góor yoo xamante ne dañuy nekk si néegu sëy te duñu mën a am doom. Comme par exemple man kenn laa si góor yi nga xamante ne dañoo nekk si néegu sëy depuis 7 ans mënuma am doom. Te la ma ma tere am doom mooy mbétutu biir googu ma lay wax noonu moom laa amee. Depuis 7 ans grand frère maa ngi si néegu sëy, man ak sama soxna espagnol la tubaab, nekk si néegu sëy depuis en 2008 nekk fii am problème mbétutu biir grand. Loolu tam jàpp ma ba empêché ma am doom. Dama xamul fenn foo xamante ne damay ne ma jooyee ko foofu. Daw naa def naa lu ne, zaaru garab bu ma naanul amul, zaaru sëriñ bu ma demul amul. Te sama problème nee nañ ma du garabu hôpital moo may faj, garabu traditionnel africain moo may faj. Hôpital yi fi nekk yépp laa la wax, dem naa foofu. Bi ma demee foofu du ñu gis benn problème ci man. Dem naa ba def ay analyse de sang, analyse de expert, ñu gis ni man li ma teree am doom la si sama expert bi. Sama expert bi moo doyut pour mën a am doom, parce que def naa fi lu toll la kay juróomi analyse yoo xamante ne ni grave. Tout le temps même résultat bi lay génn. Ngir yàlla dimbal leen ko, sonn naa ci lool, sonn naa ci lool. 7 ans maa ngi si néegu sëy mënuma am doom, te problème bi du sama jabar. Problème bi si man sama soxna bi ma nekkal dem na wóor na yàlla ak yéen a billahi wallahi taala dem na ba proposé ma pour takk jabaru africain xool ndax dinaa ci am chance. Sama diggante yàlla moom mii di tubaab moo dem ba proposé ma pour naa takk jabaru nit ku ñuul, takk koo gën a féetee xale xool ba xam ndax dinaa ci am chance mu amal ma doom. Parce que man ak moom yàgg nañu lool mënuñoo am doom. Te coow li yàlla xam na ne du ci moom. Magee na ma lu toll ak 12 ans nag, magee na ma toll ak 12 ans waaye weesuwul fu muy amee doom bay naan problème bi ci moom la. Yàlla xam na ni problème bi ci man ni ko góor gi la, mais lu ne def naa ko mënumaa fexe ba am doom. Saa su ne damay déglu seen émission nit ñi di wax seen i problème, ñi ñëw si yéen di leen di koy jooti ngeen leen di taxaw te seen problème day faju. Ñi dellu si waat di annoncé waat encore ne seen problème bu ñëw ñëwoon jooti si yéen faju na. Loolu tax ma ne man tamit xaaral ma génne kersa bi xam nga ma wax ko, ma waxtaanee ko yéen ba xam ndax di nga ma mën a déglu solution. Grand mboolee nga amee koo xamante ne mën na ma faj dimbal le ma ngir yàlla gën a dégg. Grand nii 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 dama de bi ne ma rus, dama de bi ne ma rus samay rakk yëpp dañoo am ay doom. Am nañu ay doom, ñii yor seen i jabar yor seen i ñaari doom, ñii yor ñetti doom. Te suñu kër man may daawo bi maa si njëkk takk jabar, waaye ba tey yàlla wërsi ko lul doom sama diggante sama soxna gii ma yor. Billahi wallahi taala sama morom sa laa la wax ñi nga xamante ne jot naa mii ne tag ñëw dañuy kaf di waxante lu ne xam nga dañuy ne ba dañ may tooñee gars yi yow lan moo la teree am doom, lan moo la teree am doom. Ba léegi mënoo am doom ma leen di xam nga ma leen di naan dafa jotagul lu jot yomb. Xam nga ñii sax dañuy ne ba dañuy toog di ko waxtaan ñu naan kii moo mënul am doom wala jabaroom boo bugg moo bugul am doom, parce que tubaab bi tamit du ñëpp a bugg am doom. Mais saa yu saay bu ñu waxee rek man ma tontu leen ni am doom saay bu jotee dina yomb, waaye fu mu nekk ni jotagul. Man sama problème kër laa tal d'abord nu muy taxawee. Fu mu nekk ni loolu lay mbëbboo ku ma ne waxi doom rek man le man sama kër d'abord laa njëkk tal bala sama doom. Xam nga loolu laa mën a mbëbboo ndax bañ a rus nit ñi. Waaye fu ma dem ñu may naan par nga am doom war nga am doom di toñ sama jabar tamit. Xam nga wax dëgg yàlla man dama rus.